mag ñu for ko jox ko niko ki de sa baye ko daan yor mënta fex ba lijeenti kamil ba señ bi ni koko da doon lu bayam waye doonu bayam motax njabotuk señ touba gi daan wajal seen njabot gi ngir xamni bisa gi ñew ca kanam bo xamanteni ni lañ leen cey soxla ak segul waye dañu fekk buñ ci accès lañ leen ci soxla lepp dañu fekk mu yamb ci ñom ndax kul ibna man ta'a kasib adaba yu'anikum amudu 'anil nasabi innal fata man yaquluha anasa innal fata man yaqulu kana abi lolo tax fuñ ci musa wote ci liggey señ touba yi ñok son njabot gog yi ñokay and señ musa mbacke muhammad musuko manki mo xam dañu wëri ci roj bala mo xam ci mbaccima ak jërima la mo xam ci yonent yalla mo xam ci bir talibé la mo xam ci xoré bala amul guddi amul bëcëk naka non yi tam señ xadim mo ñu ñu gis légui waxtu wu ci ne ma nga daan la xasaayu and ak yeen nga xamni boko gisé do ko xamé ak ñi nga xamanteni ni dañu jaayante nek ci daara tarbiyé yi té fekk mom ci ñu wara nek ci kanam di soñal bokk way loolu lepp ab soñ rek la ci jiblu won loola di lu am solo lo xamanteni ni génération bi war nañ ci bayyi xel ndax moy wone rek mandarga yi nga xamanteni ni feñon na ci ki nga xamanteni ni mo jëk toge jotaay Cheikhul Khadim di Cheikh Muhammadul Mustafa ndax degg na turu njañ ngir sekkal bopam ba bëgg gëna niru talibé ngir leggël Seyd Touba leggël na Seyd Touba lo xamanteni ni bu fekkonteni ni Seyd Touba du wajurum itam dana xeex ndax da sonu na mag ñepp di sonné man kenn bi lay wax nako bi nga xamanteni ni Serigne bi dem na Cheikh Muhammadul Mustafa toge ak jotaayam rétor bam da Seyd Mbacké Bousso bind gouverneur daf ko wax niko Modou Mustafa dey jotaayib Seyd Touba la toge ay baye nak la fi fekk muy wajur yi nga xamanteni ñom la fi Seyd bi baye ñu bokk ak Serigne bi Seyd Mor Anta Sali ak ay rak yo xamanteni ni mo mag ci ñom kon mo taxawé seen taxaway wajur ak ay talibé yo xamanteni wut ci ngeeramal yalla mo leen ci indi tayit du gone ndax dundu nak Seyd Touba ñeen ci xat mbollem loolu Seyd bi defoon ci mom dafa jeexital ak dundam te mbollem ñi nga xamanteni ni neewon nañ ci soofam mu leen di yar te loolé rek la leen yar te la leen tagga lolay itam man la ni moy royat ndax Serigne Khadim mom mbacke ni nonu mom Serigne Mbacke Mohammed tak ak loxasayam nga xamni lu len mbolom yi dar dar itam du tax ñu fatte mukk li len taxaju ndax li ñu fi indi nga xamni mo nu fi taxane ak li nu fi taxane da bokku li nu fi taxane moy jaamu yalla li nu fi taxane moy liggey kon ñaar yoy ben mënu ci ñak jaamu yalla tax sun borom bindunu naka non itam Seyd Jabot gi Serigne Ahmadou Mbacke mom Serigne Mbacke Mohammed non yi la njabot gep dan la xayo naka non itam buñ démé ci njabotou Cheikh Mohamedul Amin bi buy bind genn kilifa du fa dess mbolém njabotou Cheikh Mohamedul Mustafa gi kenn du dess ñom ñep lañuy wul rek moy ngeeramal yalla tay def Serigne Touba moy seen buntu ndax Serigne bi da wax ni nabahtukum ala kadin bada qabla an ara lidan muabada ma ngi len di xamal ni len ni ngeeramal yalla li ma am mu sax fi man lata makoy am xawna ma de dor ci jot lima ci daj te wolen ko wax motax nit sa suki ne Serigne bi dan soñe bu baakha bax ci yaxital yoy nga xamanteni Serigne Touba bayena mu bok ci Cheikh Mohamedou Mustapha am jangalem mu len dan wax ni len ni de Serigne Bamba Madjour deug na ngeureumam waye djuba ma doy lolay itam di ak soñe rek ko xamanteni ni danuko wax bok ci lim len dan wax itam ni moy aduna ak alakhirah dañoo wote ndax aduna kat dara je djula fi yalla meuna jox ak ko meuna don ak kula meuna jur kula sakko gis te son ci gis ga bala yag dan la tek ba waye alakhirah kat ña bok luñ dan def rek ño fay gis lolou lepp di ay waccay rek ba tax
sa su ci ne talibi ñu ngi togo ay ciono yu bare bare guddi ak beccëk ngir bëgg rawale seen jëm rawale seenu njabot ëlëk yamal xiyam ci gannaaw Serigne Touba té ñu xamni loolu dara du leen ko may ludul ak talibi loolu yi tam day firndel rek ci ni yoonu Serigne Touba wi tanki kanam lam waye amu tanki gannaaw ndax li la daan amé ci jamono yeuf Serigne bi ne muy nit ñuy liggéey diko yott non la fi amone bi Cheikh Mohamedou Mustapha ne mag ñi la xassay and ak mom ba ray bi ñew and ak mom ba juma ji taxaw naka non itam njabotam gi say ñuy liggéey sigaleen Cheikh Abdul Fatta Serigne Abdul Karim mom Serigne Bara Serigne Cheikh Aliou Khalifa Serigne Aliou Mbake ñom ñep doon njabot go xamanteni ni dara du seen yité ludul ñongal ndana li nga xamanteni ni mom lañu fi fekk ak itam lu ko sam ba mo gëna jëm kanam tayit loolu serigne bi daan ko bayyi xel sa suki ne daan ko ñaan muy seut yo xamanteni ni danañu ñongal diine danañ ko yeesala doxal ko suriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil mustafa tayyib wa hab lana suriyatan tudimu al amal as salih ya khadim naka non itam ni goor ñi farlo ci liggey non ni la jigen ñi farlo ci liggey ndax soxna mam bousa mbake mom serigne abdou assis bara soxna fatou farilo bokku ci soxna yi nga xamanteni ni ñom la serigne bi dekk won ñom itam doon ay jambar yo xamanteni ni jéggu yoyé mag ñi doon jéggi demb rek ci lañ ko tek ndax fepp fofu goor yalla mësa nek ba am garat ci sun borom amna soxoyna yu bax yo xamanteni ni ño la xassay won ci wétam ba jappalé ko ci liggéey bobé da ngay gis yonenti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ko melni sayyidatuna khadija mo manon ci gorña manit ci jigenña ci taxaw go taxame taxaw nako sallallahu alaihi wasallam ba l'islam taxaw moy def ci alalam def ci xelam def ci dolem naka non itam buñu xolé ci kinu gëna jégué di serigne touba cheikh ahmadou bamba ku melni soxna jara bousso taxaway bi nga xamanteni taxawon nako jigen ñu war ci di roy sa su ci ne di ci fatlikou ak dundam ak ay jaar jaaram ci xamni barab bi barab bu liggeeyu kay la barab bu sakku kay yu ngeerum la naka non itam ku melni soxna aminta lo mi nga xamanteni moy wajur cheikh mohammedou mustapha nga xamni bi mi deud aduna di dem ñaari bant rek la fi bayyi ben bu tollu ci nam feregut ak bo xamanteni ni day doora fer mu taxaw tem demal Serigne Touba ngir jaayante go xamni jaayante nak Serigne bi wara agale liggey bi mom mu dem barsak ndax liggey bi moy njariñal jamm yi teranga ji lepp tay liggey bob yi moko indi mom la sun borom nangu barkel ko ba lepp tay xajj naka non itam mag ñi daw ñu bayyi ndaw ñi rek di liggey waye sa su ki ne itam mag ñangi top ci seen gennaw ñu gi Serigne Ahmadou mi nga xamanteni ni mo nek ci bop njabotou Cheikh Mohamedou Mustapha ak Serigne Cheikh Madle mi nga xamni moy jeewriñum gisoon nañ sank Serigne Abdul Fatta mi nga xamanteni ni mo nek bop njabotou Serigne Cheikh Ahmadou Bakay Kaylu Fane gisoon Serigne Cheikh Aliou loolu lepp itam di ab soñña rek bo xamanteni ni dañuy wan nit ñi nawlo guñ leen nawlo ak it safo guñ leen safo ak defo guñ xamanteni ni defo nañ leen ndax liggey bu toll ni su fekkenteni Serigne Saliou yekati nako santu ko njabotou daru khudous gi mu jaare ci kilifa yi djublu wu ci kilifa yi waye mbolo ma top ci seen ginnaw ñotax ñu leen diko san kon liggey la bo xamanteni sa yu joge lepp lu way musa man ci pexé ak xalat ak doole dang ko ci def ndax liggey Serigne Touba la mu don lu am solo ci dundu yoonu mourid ndax yoon wi li rek moko yor Touba li abdin muridin sadikhin lahum bi khidmatin aw bi hubbin aw hadiyatin te xeñal na talibe bo xamanteni ni ñett yoy dajena ci ñom muy sopp gu wër go yamali ak dara ak liggey bu sax dak bo xamanteni pay ga sentu woko fi ak it adiya ju sax dak
moy lo am jox señ bi talibi wutaluñ seen bop dara lepp luñ am itam jultukay rek lañ ko def ngir bëgg mëna liggéeyal señ Touba xadim rasul ngir mëna tassu ci barkem tassu itam ci may yi nga xamanteni ni mom la ko sun borom may ba nga xamni bu ëllëgé sun borom dana leen bok ci kurel nga xamni dana facc seen aaji ñatax señ bi wax ni waqdi hawaijal ladina damu fi khidmati wa hab lahum ma ramu nga xamni liggey bi sa su ci ne am jangat lay doon mo xamanteni ni nit ñi danañ ci jëlé ak soñu danañ ci jëlé itam ak ciowarté danañ ci jëlé itam ak mar yalla ak bëgg liggey señ Touba ndax da nga fekkante ne ndaw nga da nga ci gis mak mo xamanteni ni su fekkon dana doy man la doyna su fekkante ne ni mak nga itam da nga ci gis ño masel ño xamanteni ni su fekkonte ni dana doy da nga ni yef yi doyna waye lol lepp rek di wane seenu xër Seyd Touba naka noni itam noni ñi jaxaso ak mom ci walu liggey ci toli noni lañ doon jaxaso ak mom ci walu ziar ci walu jëflante muy ay relation ak ciofel go xamanteni ni amon nako ci mbollem njabotou Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke gi ndax lola lu yag la muy bokku guñ bokku barab bo xamanteni ni fa lañ yaro ak hit bolé gulen sun borom bolé ci biir ak bok ndax ñu ngi netti ni ci 1950 amna ku fi ñewon ku ñi wax Ibrahima Bakhoyoko ko xamanteni mi nga xamanté won ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke ci kër Lamine Gueye moko netti ni ñew na fi Touba bo xamé Serigne Cheikh jox na ko fi ñeen fukki jooni niko Serigne Saliou mi doomi Serigne Touba da nga bëgg nga ñaanal ko mu yagg fi teewer ndax daam lu mu wara leggeel Serigne Touba te bëgguma dara dok kon melna ni relation yu yagg la yo xamanteni ni kenn ku ci nek mang ko don sam diko wormal diko baye xel itam sa su ci ne mom itam lolo dana ci wane lu bare bare ndax gis gi nga xamanteni nit ñi dañ ko gis mu bokku ci jeexitali Serigne Touba yi gis gi nga xamanteni ni danañ ko gis ci yar bi ak dal gi ak fit bi ak njambar gi ak bëgg gi lu bax ak noppi gi ci lepp lo xamanteni ni du l'islam lola ndaw ñi danañ ci jàngé waat lu bare bare té lola jeexital na bu baaxa baax ci yarinu ndaw ñi ndax ndaw ñi lo ci seen bu waxu wut ci la li fek ak ci wut ci yow da ngay defé ni mukallaf la ndax ciol gi té lola du dara ludul taf gim len taxon ci bopam ak itam ñemelo gum len ñemelon bopam ak yermane ju mu am ci ñom lolé itam di wartefu talibé rek sa su ci né pété bokut ak parti fété amna ci yoon wi wayé nak du té ngay wut yalla fep ak ci lepp ndax wala fi dañuy wax ni képp ko xamanteni da nga ni sun ténu dëkk rek lay nané boy bo nga gattal saw tank wala Omar dana la ray waye Serigne Touba dafa daan wax ni fep fu ngeen fi seen lu bax na ngeen ko jël fu ngeen fi seen ab safane itam na ngeen ko moytu te doomi Serigne Touba lepp yiw la lepp xewal la ndax ñaan yi nga xamanteni ni nu ngoy ñaanal sa su ci ne suñu tassé ak ñom gis giñ leen di gis loolu lepp da fay bijji rek yermane lillahi khawmun isahallu biman silatin halan nada wa halatil jaw anhar تستاقهم كل ارض ينسلون بها كانهم لبقاع الله امطار سن بروم امنا اي نيت يو خامتيني ني فيب فونو ديم سوف سا داف لين دي ياكاوليكو ناخ سين يرماني سي بينديف نيغا خامتيني ني سوف نون لاي ياكاوليكو ناخوم تاو دي سن بروم بين اي جيم يو خامتيني كيب كو جوتا يو اك نيوم سن بروم جيغال اي بكار تديت لو توپ دارا سن بروم بارينا جام يو خامتيني لامو دخانت نيوم الله يوم القيامه رك لاي فاج ba taxna su ci amé kenn ko xamanteni ni ci baqiyatu salaf la bok lum ko gëna jégué xépp nan ko lolo tax itam ñu daan baril suñu gisé ak mom ci jamono yu jicci ne ak barab bu man di nek lolo itam di tawfiq jo xamanteni ni sa su ci ne dañ ko daan sakku ci mom ngir bëgg mu ñu bayyi xel ndax fatali gimu ko fataliku gimu ni fataliku waxtu ci ne lolo daf ni jural yermane أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ni ngi ko am ni ngi ko am yalla seen lepp ni geureumal yalla da ngeen boole ni tane ni nak neena seen xox ci lu muy yitt yeen seen xel dal na lool seen dox ni ka sa fa ne ba tax na ko mo ngi yitt yeen xam tay ni mo xamal ni dal lu ci tane dara yo xamne ni serigne bi waxone rabbi ila mata ma tuhibbu wa tafli fi maskani tu allati laka injilu loone beug na ta nek ba tax na ngi ñaan ko ko fatul lool ay talib lan yo xamne dal lepp lo xamne lu mata def lo ak talib la no ni ci seen kanam da yaakar lo lay ngeen def lolu ko lepp lo xamne lu mata def ci talib re yi no ni ci seen kanam da yaakar ngeen def lolay ci no assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaykum wa rahmatullahi ni ngi sant bu baakha ba ni ngi len di sant bu baakha ba di ngi bu baakha ba di len di bu baakha ba ñu jappal ñu ñu tay wax ñi ñu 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 ni ma nga may señ touba sé ci ci andi néna mi ngi ñaan dumulal yalla ci touba sé ci ci andi ni bëgg ag ci yëf ñoo ak jëri ñu ci andi da bu bëgg ag ci yëf ak jëri ñu addu ko wa ñu ñu ya dal fess néna mi yapp ñu yapp ko fess ma may ñu ci bëgg ñu sassal ak ñu bëgg rek di ñaan lepp lu di ñaan lepp lu mu sassal wala lu mu bëgg rek mu lay ci mu ci yoon yi mu lay ci mu ci yoon yi ñu ci bëgg ak ñu ci papa ñu ko bëgg ak ñu ci papa yëpp ñu ñëpp dal ci ndox néna mi ngi soñu bax ni fatali bu baax néna gërëm na ko bu baaxa baax néna mi ngi soñu ci mom turiñ bi mi ngi soñu ci ndaké mo nak néna mi ngi gërëm lu ñaan ak mom rek li muy liggéelo la ñëpp dal ci ndox ala ñepp jox ndank la ci ya te ko ma jëne tous a ñu ala ñu yaa wa nak ñepp ma so kon liñ ci mëna jàngé rek ci jotaay yi yépp nga xamni wess na fi rek moy danañ xamni cheikh muhammadul mustafa moy anam ñu su jël amsal li jilil mustaqbal moy exemple bi nga xamanteni ni ci la jamono wara royé ci la nit ñi itam wara bayé xel ci dundin wu sel bi nga xamni doon nako dund ak itam barab yi nga xamanteni jaarale na fi njabotu Serigne Touba gu tutak gi ci jikko yi nga xamanteni ni kenn ku nek dund nako ñom ñu atté jamono ba seen delu seen borom jot ñu delu te gakkaluñ balan ni ben yoon yalla na leen yalla fayal assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.